salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balo ak bu baax a baax di tàmbalee ci nuyoo yi ak siyaar yi ci alxalifatul am Sëriñ Muntaqa Mbakke di ko ñaanal sutu borom guddal fanam lool te defal ko ak wér ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko ci sagoom te nu ànd ko ak moom. di nuyu tey siyaare xalifab Cheikh Abdoul Ahad Sëriñ Sidi Mbakke di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te yàggal ko sunu kanam. noonu la ñuy nuyoo sunu kilifa di sunu sëriñ Cheikhuna moom Cheikh Abdoul Ahad di ñaan sunu borom dolli ko ak wér te guddalu fanam lool yàggal ko sunu kanam fegal ko pakk yëpp barke Sëriñ Tuuba noo ànd kook moom ak mboolem bokki taalibe yi. noo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk muy weeru safar di weeru Sëriñ Tuuba ngir may yu ko ci sunu borom may ak ndam yu mu ci am ba tax mu digle ci cant gu réy gi nga xam ne moom la digle kon muy weeru sant nag buñ ko waxee mooy weeru mbëkk noo ngi ci ndokkeel bokki taalibe yépp di ci ndokkeel bokki jullit yépp ndax bis la boo xam ne wala weer la woo xam ne weeru ndam la ci lislaam weeru ndam la ci ummatu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bis bi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar su egseetee nag ma ci santale sunu boroom ngir li ma ci doon wut lépp ci bis boobu laa ko amee yéen ñi ànd ak manit li ngeen bëgg di ko wut ci man lépp bis boobu moo tax ngeen am ko ba tax kon mu digle woon ci cantam gi nga xam ne moom la ci woote loolu nag na mu amee mooy na ko Sëriñ Saalixu nettalee woon wax ne keroog mu jaayanteeg sunu borom teg ko nattu yi mu ko teg ci jàkkee Daaru Xuddoos ji ba ni mu demee Gabon ba jóge fa ñibbisiwaat fii ci am réewam ñu jëlewaat ko fi yóbbu ko gànnaar mu def fa la mu fa def ba dellusiwaat ñu jële ko fa yóbbu ko Ceyeen ca Jolof mu nekk fa moom itam diir ba mu fa nekk ba ñibbisiwaat ñu yóbbu ko njaareem mu nekk njaareem ba ci at yi nga xam ne moom la nekk njaareem nee na natt boobu nga xam ne moom la jaayante woon ak sunu borom teg ko bis bi nga xam ne ci la jaayante woon ak sunu borom saa bu bis ba delsee luñ ko ca tegoon ak ci ay nattu danañu ko ful tegaat ca lu ñu toll boole ko teg ko muy dox ca noona di dox ca noona sunu borom di ko jóoru nattu yooyu mu di ko muñ ca kem nam ko waxante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ñu fàtte ne keroog ba mu koy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daf ne ko yow da ngay sama xarit du ma la mën a dimbale ndax su ma la dimbalee ñu jàmm te lii ngay sàkku de ku ko misa sàkku suñu la ko tegee bu ñu la dimbalewut waxuma la liggéey ko àggale nattu yi waaye sax man ngaa yàqule te yow nag du ma la mën a dimbale ne mu ne ko damaa xamut de li ngeen may teg lu mu doon waaye lu mu mën a doon de su ko roogi àttanee sama jom dékku na ko kon jomam joojee mu jaayante woon ak yonent bi lu nattu yi diis ak lu ñu ko ful ca lay sukkandiku di ca dox ba misu koo jàmbat misu koo tawat di ko yenin wu rafet di dox ak moom ba ci at yooyu mu nekkee njaay nag noonu ko Sëriñ Saalihu waxee woon am ci bis bi dellusiwaat muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar mu toog di xaar nattu yi nam ko daan xaare fas yéene koo yenu nam ko daan yenoo sunu boroom wax ko ne ko nag nattu yëpp jeex na coono yëpp teggil nañ la ko tey ak cant rekk ci des li nga jaayante woon lépp def nga ko
nee na bis booba nag ca la woote woon ne képp koo xam ne sama mbéga sa mbéga nang ma ci santal sunu borom, ndax bis boobu mu jaayante woon kon li mu bëggoon te mooy bokk ci asxaabu badrin ci ànd bi nga xam ne ñooy ànd ak yonent bi te duñu tàggoog moom mukk. nee na bis boobu moo tax mu am ko ca la woote woon nag kon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nang may santale sunu borom ci bis bi. kon mu doon bis boo xam ne sëriñ bee ko digle woon njëkk koo dundal nam ko dundale woon it dégg nañ ko ba tàyyi ku mel ni sëriñ Moulay Boussa nettali na ko, ku mel ni sëriñ Abdoulaye Mbay bokk ci mag ñi dëkkoon njaareem moom itam nettali na ko. waaye benn buñ ci nettali buñ ci jël rek lañ ciy dégge mooy sëriñ Touba moo ci njëkk a sant suñu borom, ndax rey na ca gàtt bernde ja doog koo digle wax ne saa bu egseetee nañ ma ciy santale suñu borom. bu ñu demee ci nettalib sëriñ Abdoulaye Mbay boobu sax dafa wax ne tabaski ga ko jiitu sëriñ bi génnut ba ca bisub fukki fan ya ak juróom-ñett ca la génn rey gàtt boobu doog a digle loolu. ba mu ko diglee mag ñi dañ ne sëriñ bi daa diglee ak tabaskiwaat, daa digle ñuy tabaskiwaat. loolu lañ ci jublu woon mooy lañ ko gisul ca tabaski ga ba ca bisub màggal gi muy fukki fan ya ak juróom-ñett ca safar mu génn tax ñu jàpp ne tabaski moom tabaski wutoon moom lay fay wala lam génnutoon lay fay, ba tax ñu ne sëriñ bi day tabaskiwaat. waaye ba mu ko déggee la ne leen tabaskiwaat biddaa la te man du ma def daray biddaa, damaa wax ne bis boobu nañ ko tudde ak màggal. Cheikh Abdoul Ahad wax na ne baatu màggal ci moom lañ ko njëkk a dégg, kon loolu mooy bisub màggal gi. mu mel ni nag kon loolu sëriñ bi woote muy ak cantale ko sunu borom ci may yooyu mu ko defal, nun ñëpp war nañ cee jàngate yu bare bari ngir man koo gën a dundale bis bi, man cee gën a yokk nun itam sunu pas-pas ak sunu jaayanteeg sëriñ bi, ak jéem a roy nag ci doxin woowu ak taxawaay boobu nga xam ne sëriñ bi am na ko ci yitte akuk jaayante akuk bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak nangoo sonn ci santaane sunu borom yi, ak nangoo muñ lépp loo xam ne neexut sunu borom wala du digle bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du am njàngaleem. loolu lépp kon ci cant gi lay bokk, ci bu nu ko bokkee jàngat jéem koo royee ci sëriñ bi, jéem koo jàppe ci bis bii nga xam ne mooy bisum màggal. yooyu nag ay mbir yu baree bari la yoo xam ne mënees na cee tànn yenn mbir yi nga xam ne teew na rek ci sunu xel, teewit ci xel bokk julli ju bari, nu man koo jàngat soññante ci. loolu la ci njëkk mooy yitte ju kawe. bisu màggal gi bokk na ci li ko sabab ci sëriñ Touba, bokk na li ñu ko may mooy yitte ju kawe joo xam ne sëriñ bi am na ko. yitte ju kawe nag lu baax ci ab jullit la, ngir mu xam ne lii ko sunu borom dig, lii ko sunu borom sant, ak li mu bëgg ci digganteem ak sunu borom, bëgg ko ci àddunaam ju jag, bëgg ko ci bu ëllëgee ay mbiram yéwén, bokk na ci la koy may loolu muy yitte ju kawe. ndax ku ne xam na ne sëriñ Touba bi ko yonent bi di feeñu ci jàkkay Daaru Xudoos booba ñeent fukki atam ñetti weer moo ci des ci ni ko sëriñ bi waxee, ni ko Cheikh Abdoul Ahad nettalee. nee na bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo daf koo wax ne ko daf koo indil garaatub xutbu samaan, ne ko daf koo bëgg a def xutbu samaan, ndax xutbu samaan kat kenn du ko doon te amoo ñeent fukki at. mu ne ko waaye yow nag li la dese sa digganteeg ñeent fukki at danañ la ko jéggil, bu ko defee defal la garaatub xutbu samaan. xam nga loola cër bu rëy la ci lislaam, bokk na ci ndax xutbu samaan bokk na ci ñi nga xam ne ñooy yilif seen jamono. kon loola mel na ni bu doon ab cër rek wala lu kawe lu nit di am rek mënees na faa yem ci daraja, ndax xamuñu ci garaat yooyu garaat bu ko gën a kawe. waaye kon yitte ju kawe moo tax sëriñ bi daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu de baax na lool, waaye man sama bët jël na ko. li ma bëgg tey de daal, ndax bi ko yonent bi feeñu dafa ànd ak waa ahlu badri, muy àndam boobu nga xam ne ñoom la àndaloon xare badar, nga xam ne ca la kàddug lislaam yëkkati ko ci kaw kéefar ba faaw. bi lañ sëriñ bi gisee nag dara doonatut yittee moom lu may bokk ci ànd bi ahlu badar ñooñu nga xam ne ñoo dar yonent bi, ñoo àndoon ak moom xeex badar ba sunu borom may leen lam leen may ba di leen tagg ci alquran wassaabiquuna al awwaluun min al muhaajiriina wal ansaar wallasina tabawuhum bi ihsaanin. kon ñooñu
ci la bëtub sëriñ bi ba mu ci tegee rek amatul jenn yitte ju may daal di bëgg a bokk ca ñooñu mu daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma bëgg daal tey jii mooy sa ànd bi ma bokk ci te deetuma ci jóg. kon loolu yitte la ju rëy ndax loo xam ne lu amoon la ba weesu ña ca am ña ca bokk suñu borom defal leen daraja joo xam ne ulaayka ansamu darajatan la nga xam ne ñoo gën a kawe ay daraja te loola lu ñu jaayante la liggéey ko ba mu weesu yow nga gis leen rek daal ne da ngaa bëgg a bokk ca ñooña kon loola yitte ju kawe la. yonent bi ne ko ñii de la leen may lii faat na ndax dañoo jihaat tuur seeni deret joxe seeni alal ak seeni deret ci lislaam ba am lii te loolu moom jeex na. xanaa day la koy maye mooy ñu teg la natt boo xam ne dañ la koy teg nga yenu ko yow dong doo ko bokk kenn te da nga koy yenu ba mu jeex doo koo am. sëriñ bi nag ne ko xawma lu mu doon waaye bu ko sama ruux dégg ko sama jom may na ma ko. kon képp koo xam ne da ngaa yaakaar sëriñ Touba ànd ak moom mbég yi ko sunu borom bégal di sa mbégte may yi ko sunu borom may nga yaakaar ci sa wàll bu ëllëgee war ngaa jàng ci sëriñ Touba yitte ju rëy xam ne lépp lu nit mi sa am ci lislaam ak taxawaay bu nit mi sa am ci lislaam rek jombut taalibeb sëriñ Touba. war nga caa góorgóorlu sa kem kàttan fu ci yitte di àggale ak pas-pas bu kawe nga di fa àggale sa bopp bañ di yemale sa bopp fenn ci pas-pas bu rafet ak pas-pas bu kawe bañ di des ginnaaw mukk ci pas-pas bu rafet ak pas-pas bu kawe lu sa pas-pas kawe ngay fexe di ko yeesal ak di ko yokk ci saa boo gisee lu ko jar. kon bisu màggal gii warees na cee jànge bu baax a baax yitte yu kawe bokk na ci it lañ ca war a jànge muy jom. taalibeb sëriñ Touba ku war a am jom la. am jom nag bu ñu ko waxee ci lislaam mooy nit ki lépp loo xam ne diine ko sant wala lépp loo xam ne luy yokk diineem la di rafetal diineem mu mën caa am jom ju toll ni lu mu doon rek mu mën koo dékku. la Cheikh Abdoul Ahad waxoon ne ab taalibe ne fi barab di fa kenn ak di fa fukk wala mu wéet fa wala mu wéetuli ko fa ñoo war a yem loolu ci jom la bokk. nit ki fu mu mën a nekk xam ne li sunu borom teg ci kawam ak liy rafetal diineem ak di ko dundal war na cee am jom. lu ko bakkanam bëgg te muy lu neexut sunu borom wala lu sunu borom tere war naa am jomi man koo muñ ba kenn du ko ca seen. lu ko sunu borom sant itam lu mu nuru lu diis ndax santaane sunu borom yi saa bu nit ki jógee jëm ci noon yi mu ko booleel muy ay gàllankooram yoo xam ne ñooy dox diggam ak yooyu noonu yooyu dañuy daal di taxaw. ñooñu nag ngir mu mën leen a jéggi mën a taxaw ci taxawaay yi ko sunu borom sant faw day am jom ci diine ba yooyu yëpp mu mën koo muñ man koo daw ba nga xam ne lépp lu sunu borom tere rek kenn du ko ca séen. lépp lu ko sunu borom santit lu ko bakkanam lu mu war a jar ci moom daa war a am jomi dékk ko ndax loolu kat la Sëriñ Tuubaa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaw ma natt yi lu muy doon waaye bu ko sama ruux dékk ko rek sama jom moom àttan na ko. kon pas-pas boobu sëriñ bi moom xamoon na ne liñ koy teg du tuuti waaye nag li mu bëgg moo am dayo bu toll ni lu mu mën a doon dana ko mën a dékku. kon nag moom bu ñu xoolee fa mu ko natt ci ak ruux la ko natt lu ruux àttan ak lu ruux àttanut kon xam na ne lii ko sunu borom di teg ak lii mu bëgg cër bii mu bëgg li muy jar ci moom xam na ne moom mbirum ruux la ñuy wax waaye du doon ci mbirum yaram. ba tax na kon mu mën a jaayante ak yonent bi ci ne ko lu mu mën a doon nañ ma téyel ruux gi rek waaye su ko ruux gi àttanee rek sama jom moom du ma ko xañ. loolu nag bu ñu ko gisee ci biir nekk gi mu nekk ak noon yi danañu xam ne loolee lépp mu ca jaayante woon fekk na ko ca ndax koo xam ne dem nga ba matat yii di dox su doxee ci saw yaram di la mat doo ko dàq doo ko tàpp doo dox di geestu doo jëfandikoo suukarus nasaraan yi ak yu baree bari yoo xam ne sax lu lislaam may na la ko lu dagan la. jëfandikoo suukar lu dagan la aw yoo matt la nga dàq ko wala mel leen matt la nga faxas ko loolu lu dagan la. dox geestu lislaam terewu ko waaye yooyu yëpp moom da koo jaayanteeg sunu borom fas yéeneetu koo def kon loolu jom dëgg la. kooku nag
képp ku ñuy tudd di ko tudd mu doon sa royuwaay nga yaakaar ko àdduna ak àllaaxira xam nga ne loolu mu am bokk na ca la ko may jom ju bari ba tax na kon nun itam war na noo góorgóorlu ci am jom ci diine ndax léeg-léeg da nga dégg koo xam ne bokk na ca la muy laye mooy sëriñ bi li mu man kenn mënu ko wala diine li mu digle lépp mënee su koo jëf da ngay def nii da ngay def nangam la nga ci àttan ak baat yu mel noonu nit ñi dañ koy jëfandikoo loolu nag du jom ci diine ndax laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha lépp lu suñ borom sant nit ki rek lu mu àttan la lu mu mën a def la kon jom rek mooy tax nga mën koo defee na ko suñ borom digee jomit mooy tax nga mën a moytu la suñ borom moytuloo kon loolu it war nañ koo jànge bu baax a baax a baax ci bisu màggal gi bokk na ci itam lañ ca war a jànge mooy ak cofeel alxubbu waaye nag cofeel goo xam ne murit bi daf koy sopp ab sangam murit bi ki nga xam ne mooy ab sangam doon yaakaaram ci diggam ak Sëriñ Tuuba doon yaakaaram ci diggam ak sunu borom dafa war a am ak cofeel gu rëy gu dox seen diggante ndax mooy tax santaane yooyu ak ndigal yooyu ak yiy bàyyi ko ci sëriñ bi di jëm ci moom te lépp di lu koy wommat di ko jëme ci sunu borom mën a woyof ci moom ndax cofeel googu muy am ci moom ndax cofeel gi kat moo ko may moom sëriñ bi loolu mu bëgg ndax keroog mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doonte ne daraja rek lay wut ci lislaam ak cër bu kawe buñ ko joxee garaatu xutbaaniya dana ko téye ndax doy na sëkk ab cër ci lislaam doy na sëkk ab garaat bu kawe waaye moom ba bu ko gisee am na lu ko dàqal li ko dàqal mooy di ànd ak yonent bi te deetu tàggoog moom bokk ci ñi nga xam ne ñooy wéttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te deetu tàggoog moom loolu nag la ko may la tax mu taamu loolu mooy cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu wane na ko fu nekk kon daal mel na ni ñeent yooyu yu ñu tënkoon la ngir cant gi nga xam ne sëriñ bi woote na ko ci bisu màggal la ca des nag kon mooy nu xam ne sëriñ bi lépp lu mu misa woote ci sunna la ko teg ak ci sunna la ko teg tanzimuhu bi sunnati noonu la daan dundale gàmmu bis yi nga xam ne moom la daan dundal noonu la ko daan dundale ci di jaamu yàlla mag ni di jàng ay xasaayit di def ay salaatu ala nabi di tagg yonent bi ñenn ñi di defal ay bernde di ko jox ñooñu di taxawe loolu noonu la sëriñ bi daan dundale bis kon nun itam loola nañ ci roy sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax xam ne bis bi bisub sant la bisub bernde la cant gi jaamu yàlla la ak bernde jaamu yàlla nag lépp loo xam ne nii lislaam digle na ko muy jàng alquran jàng xasaayit ay askar ay salaatu ala nabi yooyu mooy jaamu yàlla gi lu ñu ca man ñu bañ koo desal ginnaaw te xam ne ci cant gi la bokk la ca des mooy ñi nga xam ne sun borom da leen a yëkkati ñu ñëw ci dëkk bi ndax fi la ndigal li ne di fi dundale bis bi ñu xam ne kon ñooña la war ci ñoom lépp nun la war ndax ganu sëriñ Touba lañ ginnaaw ganu sëriñ Touba lañ fekk fi njabootuk sëriñ Touba kon nun noo leen war a ganale lépp luñ man ci teral leen ak yaatal leen ak dalal leen ak fexe ba ñuy yëg ne ña nga ci seen kër yañ bawoo bañ a yëg dara lu leen di xatal wala lu leen di sonal loola kon mooy màggal kon nanu ci góorgóorlu te man leen te ci loolu te lépp nag ñu def ko ngir jëmmi sëriñ bi ak jëmmi cant gii nga xam ne moom la digle te waxoon ne cant ak boppam lott na ci matal ko ni mu ko bëggee maanaam cantuk boppam rek doyatu ko ci waaye daa bëgg ñëpp santale ko ci kon nag noonu nan xam ne googa cant kon cant gu rëy la goo xam ne lu ci waay def rek bis bi àttan na ko te dana ko yóbbu jërë ngeen jëf yàlla na sunu borom dëhëral nu may nu kàttan may nu ndimbal ba kenn ku nekk ci nun ni nga yéenee santle sëriñ bi ci bis bi ci ndigalam ak bëggam lépp nga mën ko na nga ko yéene te sëriñ bi nangul nu ko te guddal sunu fan lool wéral nu ban yàgg koo def ni mu ko diglee barke Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة